tànk dama doon seetaan benn waay bu tudd Fadel pour yéen ñi nga xam ne xamoo leen Fadel parce que xamu leen ko tojub fenn mooy borom leel bi yegsi ba fii su ngeen ko gisee di ngeen ko xam muy wax ci loi bi ñu doon voté keroog kani loi bi dafay permettre violeur ñëw sàcc nekk président agresseur violeur kum neex rek nga jug nekk président te xam na bu baax kani loi bi ñu doon voté keroog L29 L30 boobu noonu ñun ñi nga xam ne jànguñu bureeg Pape Samba leeralal nañ ñu ko ñun ñu xam ko ci ñoom lañ ko xamee ñun nga xam ne jàngu asantuma la moom mi nga xam ne da ko jàng liir ko xam na bu baax ne ñaar yi muy wax li muy expliqué ak loi bi ñu doon voté nii la mais dafa toog dëgg si tànkam mais moom deful dara de journaliste bi nga xamante ni moo ko invité Serif Dia mi ngi toog waa ji di wax mu naan ko surtout loolu mu naan sàcc mu naan ko surtout loolu violeur mu naan ko surtout loolu te yow xam nga ne li waa ji di wax ak loi bi ñu doon voté bokkuñu ñaar yooyu ça n'a rien à voir affaire yooyu li nga bëgg a boole mënul bokk comprendre ngeen mu ne muy wax kanaan li buñ voté loi bi day permettre loolu te xam nga ne bu xam ngeen xel ne loolu amul man mii nga xam ne jànguma xaw ma dara xaala wala kasira sax Pape Samba Buri Jaxate déglu naa leen ñu expliqué ñu xam leeralal ñu ko surtout yow mi nga xam ne nag danga koo jàng liir ko xool ko bu baax xam ko en tant que journaliste bu toll ni yow nga invité nit muy wax dara yow mi toog xam nga ne li muy wax du dëgg mais dafay diaboliser pour lëndëmal suñu xel te ñun moom suñu xel moom noppi naa lëndëm depuis bañ xamee président Ousmane Sonko ba léegi la suñuy xel noppee lëndëm nga toog di ko xool nii di ko encouragé ci li muy wax te leer na leer yàlla ne li muy wax du amul loolu ngeen yaakaar ne yéen loolu la yëfu journaliste la tag na yow journaliste nga bu nekk di def sa métier mais yéen pour yéen ci diaboliser bii ngeen di def nax sénégalais yi loolu noonu moo nekk mooy liggéey bi yéen a ngi nax seen bopp fii moom amatu leen ku ngeen fi jaxase ak ku ngeen fi naan xelam pour ñun ñii yeewu nañ wóor na yàlla yeewu nañ mënoo leen ñoo nax max muy c'est que waa ji man lu ma ko bëgg a wax xeeb naa ko mais lu ma mere waa ji rek man kim jàkkaar loolu moomu laa mënul comprendre man Serif Dia man mënuma comprendre lan la doon def noonu émission bi yow leer na la waa ji li muy wax lii la ak lii la man mi toog fii sama kër sax ma xam loolu yow en tant que journaliste nga xam ko moom mi nga invité mu xam ko muy jéem a jaxase bu fekkee ne président Ousmane Sonko mooy dagg seen xol bi insha allahu rabbi ci kattanu yàlla ak mbaaxam ma waxaat leen ko 2029 mooy doon seen président yéen ñëpp borom leel yu sori yeeg borom bopp yu gàtt yeeg yëpp si yem. parce que Pape Djibril Fall c'est pas un politicien xalaatul woon politique musul c'est-à-dire bopp bi politique mus see nekk voilà c'est ça en gros moom tamit mu ñëw nooy bopp dégg nga yeewul gaa yi jël ko yuus ko tey jii mu ngi ni yàq nañ ko yéen vous imaginez Pape Djibril Fall génnaat ci politique bi mu nekk dem di nekkaat chroniqueur à la télé xalaatu leen ko Pape Djibril Fall moom ci boppam xalaatul moom génnaat ci politique bi mu nekk dem di defi chronique dem di defi journalisme xalaatu ko Pape Djibril Fall moo dem toogal ci plateau télé naan lay def ay journaliste Pape Djibril Fall moo nar a nekk fii quelques années moo nar a delluwaat ci plateau télé pour def ay chronique Pape Djibril Fall xalaatul loolu donc da ngay gis ni moom il a c'est-à-dire dañ ko sacrifié en fait en quelque sorte Pape Djibril Fall ñi ko def loolu lii dañ ko sacrifié te ñun man jàpp naa kenn koo xamante ne nii jàpp naa ne kooku moo ko war a mën a convaincre Pape Djibril Fall bu fekkee am na kenn ku ko convaincre ba mu dugg ci li mu dugg nii Youssou Ndour la keneen mënul loolu jàpp man ci sama gis-gis keneen mënu loon convaincre Pape Djibril Fall bu mu bàyyi métier am dem di defi politique ku dul Youssou Ndour parce que Youssou Ndour dafa am parti politique fekkee ma ci boole Youssou Ndour politicien la c'est un homme politique Youssou Ndour tu vois te moom ci coalition Macky Sall la bokkoon allié wu Macky Sall la moom Youssou Ndour te Youssou Ndour bi Ousmane Sonko fëlee ba tey amul benn yoon bi ko gis mu ànd ak Macky Sall di campagne contre Pastef Youssou Ndour di Pastef juddoo ba tey dafa retiré wu mais bu fekkee Youssou Ndour dafa retiré wu moom mu préparé benn booy bu mel ni Pape Djibril Fall de façon anonyme mu préparé Pape Djibril Fall daal koy tëmbal pour xam nga mu voilà mu am benn rôle bu mu joué loolu Youssou Ndour da koy def tranquillement Macky Sall accepté ko déglu leen dañuy élection présidentielle yi passé Pape Djibril Fall par ay parrainage am matul Anta Babacar Ngom ay parrainage am matul Daouda Ndiaye ay parrainage am matul bëri na ay candidats yoo xamante ne nii élection 2024 yi passé amuñu parrainage te jàll nañ Pape Djibril Fall fan la jëlee parrainage Pape Djibril Fall amul parrainage
Anta Babacar Ngom amul ay parrainage ñoom ñëpp kenn amu ci parrainage parce que Idrissa Seck fu mu amulee parrainage foofu du Pape Djibril Fall moo fi am parrainage dañ leen waxante dëgg. Idrissa Seck fu mu amulee parrainage naka la fa Anta Babacar Ngom di amee parrainage xam nga nag wax bu wérulee maanaam nopp yi koy dégg war a wér. c'est-à-dire li leer nañ mooy système politique bi nga xamante ni yàgg naa ko théoriser depuis ça fait des années tey ba ak tey jii nii maa ngi ko c'est-à-dire maa ngi ciy waxtaan di leen wax maanaam ni ñëpp ñi nga xamante ne de jamono bii Sénégal ay maanaam ay politiciens lañ ñoom ñëpp ils sont affiliés à la France ñoom ñëpp sans exception ñaar laa ciy génnee ñaar mooy Moustapha Sy Serigne Moustapha Sy ak Pastef parti bu Serigne Moustapha Sy ak parti bu Pastef ñoom ñaar képp laa ñemewaat ni ils ont pas fait allégeance à la France mais yeneen parti politique yi nekk Sénégal sans exception 370 partis politiques yi nekk Sénégal yëpp ils ont fait allégeance à la France ñoom ñëpp ils sont contre Pastef lii mooy cercle politique bi nekk Sénégal képp ku bokk ci cercle politique bi nekk biir Sénégal en tout cas yaa ngi dégg da ngaa def allégeance France mu bàyyi la nga def politique bu sinon doo dem su ma nee France nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkal France biir Sénégal mooy Macky Sall par exemple gis ñu la preuve gis ngeen la preuve Macky Sall ku mu neexoon mooy ku ko neexoon lay bàyyi nga dem élection bu ko neexul doo dem soit da ngay ñëw ànd ak moom Macky Sall nga bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar soit nga dem jouer le jeu comme Pape Djibril Fall dem essayer néewal doole opposition mu bàyyi la nga dem créer sa parti pour affaiblir l'opposition lii moo fi amoon képp ku dul Pastef te bokkoo ci parti politique Serigne Moustapha Sy yow tu as fait allégeance à la France loolu Senghor moo ko c'est-à-dire loolu Senghor moo ko fi teg Senghor moo créé loolu bàyyi ko fi dem Abdou Diouf ñëw maintenir ko bàyyi ko fi dem Abdoulaye Wade ñëw jël ko même bu fekkee Abdoulaye Wade am na ay quelques modifications yu mu si apporté parce que Abdoulaye Wade dafa moom da doon tenir tête ñi nga xamante ne ñoom ñooy français yi mais Macky Sall bi mu ñëwee dafa romb Senghor dem yoonam Macky Sall c'est le pire président bu Sénégal musa am c'est le pire sax homme politique tout simplement Macky Sall c'est le pire homme politique bu Sénégal musa xam Macky Sall la moo gën a bon Macky Sall moo gën a bon ci Sénégal ñu mës a jur ci doom yëpp Macky Sall moo ci gën a bon du bañ bu ma ko bañ de du lu ma ñàkk ànd ak moom de mais ci actes yi mu posé c'est par rapport aux actes qu'il a eu à poser Macky Sall contre son propre peuple Macky Sall mooy doom bi gën a bon bi Sénégal jur Macky Sall la. di ma saw itam Pape Malick Ndour bi nga xam ni moom fi mu nekk nii daanaka mën nañu wax ni benn tànkam mi ngi ci kaso mën nañu wax ñaar yëpp ndax dogal bi wàcc na fii ñuy wax ak yéen ba waxtu bu nekk mën na fanaani rëbës loolu itam mën nañu wax ni loxo Ousmane Sonko génnu ci. alors nga ne yow journaliste nga un journaliste qui doit informer juste et vrai nga toog fi nga toog nga ne Pape Malick Ndour li ko jàpp loxo Ousmane Sonko génnu ci te yow mi koy wax xam nga ni li ngay wax dóppawul ak dëgg xam nga ni dangay tàppale xam nga ni dangay caaxaan mais parce que Ousmane Sonko neexu la rek nga ne lépp lu xew dinaa ko si boole tey Ousmane Sonko su ko neexoon mu porter la plainte te doo sa indi preuve buy firndeel Ousmane Sonko moo nekk si ginnaawu arrestation Pape Malick Ndour après la ngeen di def di yuuxu woy liberté de la presse lii ay caaxaan la moo tax milieu médiatique sénégalais bi c'est le milieu le plus infecté c'est un milieu à désinfecter. Il y a beaucoup de microbes dans ce milieu, c'est des politiciens encagoulés, de vrais politiciens encagoulés qui se cachent derrière des médias pour mener leur combat politique. Ils sont nombreux. Des politiciens encagoulés qui se cachent lassement
derrière un rideau médiatique pour mener des combats politiques ou pour agir au sol de quelqu'un, à la solde de quelqu'un. C'est grave et c'est triste. C'est pas ça le métier du journaliste. C'est pas ça votre rôle. Votre rôle est quoi? Et dire la vérité aux Sénégalais. Dire ces caaxaan ak ces manipulations yi nii. Pape Malick Ndour, il a un problème. Il a été épinglé par un rapport. Il a été convoqué. Il a été entendu. Il a été mis sous bracelet électronique. Ensuite, il y a eu un appel du procureur. La Cour suprême a agi, a confirmé l'appel. On l'a mis sous mandat de dépôt. Et c'est quoi le problème? nee nga toog fi nga toog ci ay caaxaan ci ay tàppale tegoo ko fenn nga ne Ousmane Sonko moo nekk si ginnaaw bàyyi seen caaxaan gi te ngeen nekk ay nit. Wasalaam. di ma saw itam Pape. gars yi jaar naa leen déglu leen vidéo bi ma ñëw wax leen lu dul deñ déglu leen vidéo bi. candidature boobu fake news la woon. C'était la plus grande fake news. Ce n'est pas le tour de l'Afrique. Nations Unies am na nu muy doxee def naa fa 24 ans kala par tour la secrétaire général bi région bu nekk da ngay jël sa wàll. Europe moo mujjee xam nga ni tuuru kan la Amérique latine du sax tuuru Sénégal voilà donc fake news la woon pour wane voilà ne voilà ñu ngi laajte ñu ngi nangam mais loolu c'est pas ça le problème c'est-à-dire remplirul conditions yi d'abord pour nekk ko benn parce que nee naa la formulaire dem ngeen xool ko P11 la tudd da ngay dem ñu laaj la ca femme boo waxee li nga def sa jaloore yëpp ak fi nga jaar yëpp boo yegsee ca suuf ñu ne la yow est-ce que mës ngaa drogué nga ne oui ou non voilà est-ce que mës nañ la jàpp sa dëkk nga ne oui ou non est-ce que mës ngaa violer les droits de l'homme foofu lu muy wax non donc déjà mënoo passer foofu pour commencer. donc voilà question boobu amul solo mais li nga xam ne moo am solo ci wax ji mooy ñu jox justice xale yooyu c'est-à-dire kum ci doonoon sa doom fii doo am beneen soxla lu dul xam kan moo boom sa doom. mais lu tax mu yéex madame la présidente 1 an et demi après presque lan moo tax tey ji demuñu ba tey pour rendre justice comme ni nga ko waxee à ces victimes. war nañoo baral mbir mi def naa ne war nañ cee accélérer la kanam ci man war nañ ñoo baral mbir mi en tout cas man loolu ci sama position pour xale yooyu aussi voilà seeni wayjur au moins dégg justice. Tout à l'heure, Madame la Présidente, il n'y a rien de personnel ce diggante l'ancien président de la République Macky Sall. Mais gis nañ ni ces dernières années, quand vous parlez de lui, vous ne mettez pas de gants. Fan la diggante bi yàqoo yow ak moom parce que ànd ngeen si lu yàgg mu def la jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon def la premier ministre jëraat la yóbbu la conseil économique social laataa ngay dem assemblée nationale fan la yàqoo lan la. nga xam nga moom ci boppam def naa Ablaye Wade moo ko nommé woon li mu ko nommé yëpp non n'est-ce pas donc day am moment de la vie yoo xam ne ay principe moo leen di séparer principe yi ça n'a rien à voir avec présidence assemblée nationale ma toogal ci seen télé yi naan war naa def troisième mandat kon ma doon président assemblée nationale mooy li gënoon a yomb en fait et en fait on en a discuté plusieurs fois ma ne ko man gëw ma ne war ngaa mën a def troisième mandat sama gëm-gëm la voilà ci jamono jooju nag neexuloon na. ok gars yi jaar naa leen baax a baax vidéo bi c'est très important tax ma bàyyi ngeen déglu ko bu baax a baax xaw ma loon si jàngat nag mais dama bëgg ngeen jël note ngeen bind lii ma leen wax jël leen note waa APR yéen a ngi xeex Ousmane Sonko bëgg mu jóge fi waaye ne leen leer ni lii may wax nekk da ngeen ko bind ngeen teg Macky Sall su gañeewul secrétariat ONU Mimi Touré dina ko tëj Mimi bi fekkee waa APR ñu ngi xeex Ousmane Sonko ba Diomaye dàqu ko renforcer les pouvoirs de Mimi dina tëj Macky Sall bind leen nag ngeen teg mu ngi suñu kanam